seeni ay teewaay ak seen taxawaay ndax communauté bi yàlla dogal na mu doon lu nga xam ni ñun ñëpp ñoo ci bokk yemuwaay ñoo ci bokk wàccuwaay xaj na yàlla dafa dogal ci kàttanam ginnaaw bi ñu amee xalaat bi ak yéene bi booba mu doonoon jamono boo xam xaw naa jàmp lool ba tax na lu bari ci li ñu waroon a doxal ak nañ ko waroon tëralee du noonu la doxee ndax kenn umpalewul ne mbootaay moo gis kuréel ga nga xam ñoo ko féete kaw war koo doxal mbooloo ma yëpp ñoo war a toog xool ña leen doy ñu yëkkati teg ko ca seen loxo noonu la mbootaay yëpp di doxe mais bi mbootaay bii taxawee mu doon lu nga xam ni bañ koy sos lu ci bari wax nañ leen li ko waral ndax fekk na boobu Covid bi dugg xaj na mu am suñu àq ak yelleef yu bari yoo xam ne daanaka taxul ñu mën cee jot te amuñu fuñ ko jooytoo kenn ci ñun mënul jóg dox ci benn jéego boo xam mën na am benn njeexital bu mu mën a am ci ñun ñu taxaw ne lii nag dafa jot pour kenn ku nekk ci ñun ñu jóg bokk tënku ci benn buum bu ko defee lépp lu nga xam suñu àq ak suñu yelleef la dinañ mën a am nuñ taxawee jooytu ko ba mu yegg fa mu war a yegg ñu mën ñoo dégg ndax lii rek mooy mbootaay mooy njariñu mbootaay ginnaaw bi loolu jàllee it ñu gis yeneen njariñ yoo xam ni njariñ mi yoo xam mën na judd ci biir mbooloo mi ndax kuréel bu fekkee boole nañ seen doole am benn jubluwaay am objectif rek amut lu nu tële pour mën a suqali seen bopp loolu yëpp nag ñu tënkaale ko ci biir mbootaay mi ba tax xaj na boobu ba tey ñu nekk di ci doxal ay programme yu nga xam ne moo jur tey ñu dem ba li nga xam doot nañ ko fi dajale ci xaalis daanaka ëpp na 1,5 million yoo xam ci programme yi ñuy doxal ci la génne ci la juddoo te kenn ci ñun yëgu ko ndax kenn ku ci def dërëmam ki ci des def dërëmam comme li ñuy wax rek bu ay sànqal dajoo watub wer loolu wolof moom daan na ko wax bu ko defee ñu gis ne loolu yëpp bu fekkee ginnaaw tey mooy mi nga xam mooy njeexitalu at mi nga xam programme bi li mu tëral ak règlement ak bi nga xam ni moom moo tënk programme bi ni muy doxee ak association bi dafa tënk ne bu at mu ne nii la ko statut bi indee at bu nekk dañoo war a def réunion générale bu ko defee ñu càmbar wane woo mbooloom yëpp wan leen li nga xam ne maanaam loolu lañ jot a dajale ci liggéey ci koom-koom lépp li nga xam tam ay tolof-tolof la ak programme bi ni mu doon doxee lépp ñu leeral ko ci seen kanam ba mu leer nàññ bu ko defee nag ñu wàccewaat bureau bi falaat ko bu fekkee jar na ko kooku moom lépp lu ci mën nekk rek ci mbooloo mi lañ koy teewal wax ko ci seen kanam ñu xool la leen doy ak ña leen doy ñu jël tabaat leen bu fekkee ñeneen taxaw nañ présenté wu comme ay candidats yoo xam it ne am nañ pour bëgg a diriger lii nga xam ne sunu moomeel la ñun ñëpp ci niñ ko tëggee te gën cee xarañ ñi ci ne wala lu ni mel lépp ñu seet càmbar ko ci ni mu war a doxee noonu mooy programme bi loolu yëpp moo waraloon wooteeb tey bii ñu wax ne règlement yi nga xam mooy règlement intérieur bi bokk tënkuñu ñun ñëpp ci association bi dafa am ay ponk yu bari yoo xam ne toll nañ ci ay article ci 18 mu nekk 18 article bu ci nekk jël benn point boo xam ni leeral na ko bu ko defee mbooloom yëpp kenn ku ne xam ni article bii nii lay doxee ci article yooyu bi ci nga xam ne moom mooy article 10 baax na li nga xam mooy article 10 moom moo ëmb li nga xam moom moo yor wàllu assemblée générale xaj na yenn ci samay mbokk sàkku nañ comme temps bi nee nañ xaw na xat pour lire fi article yëpp 18 yëpp càmbar ko day xaw a xat ndax xaw nañoo dafa mel ni temps bi xaw nañoo tënk léegi ñu jël article 10 bi rek dafa ne l'assemblée générale comprend tous les membres de l'association générale se réunissent en session ordinaire une fois par année lii nga xam mooy assemblée générale comme lii ñu tëgg woote ko tey jii dafa doon lu nga xam ne ci ñu ko tënkee at bu jot njeexitalu at ba dañ ko war a tëgg woo membre bépp boo xam jokk na ci biir association bi wax ko sunu programme wax ko li ñu liggéey
bu ko defee ñu tojaat bureau bi tasaat ko tëggaat ko lépp ñu leeral ko ci kanamu mbooloo mi tëggaat beneen bureau bu bees jëlaat yeneen engagement te kenn umpalewul ne ñu bari fii ci ñi fi teew ba ñuy sos association bi fekkeewuñ ko ndax booba jàmp gi ak ni mu demee woon. léegi nag kenn ku nekk ci yéen nag am na occasion tey bu soxlaa kàddu si buñ ci tollee ñu jox la kàddu ba lépp lu nga xam am nga yéene pour wax ko ci lu mën a jëmale lii nga xam ñoo ci bokk wàccuwaay ak yamuwaay ñun ñëpp mu baax lañ bëgg ci niñ ko jàppee. ku nekk am nga temps de parole boo xam mën nañ la ko jox nga wax ci li nga xam mooy sa gis-gis bi ko mën a porter ak luñ ci mën a jooyanti ak lépp loo xam yaakaar nga ni buñ ko ci doxalee mu gën a mën a juru ay njariñ yoo xam dinañu jëmee feneen. parce que lii kat man jàpp naa ne buñ ci doxee xuus ci teg ko ci yoon mën nañoo yóbbu fu bari xaj na nag li ñuy wax njalbeen gu ne dafa xaw a metti ba toll nañ ci association bi foo xam daanaka ñun ñoo koy jariñ ñoo ciy jóg di ci yàq suñu temps di ci def suñu xaalis ak lu lay nekk leneen mais am na dayoo boo xam bu ko xasee xam au contraire moom moo ñuy porter parce que dina wëlbatiku di am beneen njariñ bu ñu mën a indil. di nu lebal xaalis ak di nu jàppale ci suñu côté finance ak lu ñu mel projet yooyu yëpp mi ngi ci biir ñu ngi ko ci tënkaale te bu fekkee rek jàpp nañ yoon wi wàccuñu ko mën nañoo dem xaj na ba yegg ci ndax li ñuy wax rek ku jàpp yoon rek yàgg-yàgg da nga mës a yegg. dafa wax ma reprendre ko sax l'assemblée générale comprend tous les membres de l'association. L'assemblée générale se réunit en session ordinaire une fois par an sur convention du comité directeur et en session extraordinaire chaque fois que les 2/3 des membres en expriment leur désir. maanaam lii ñaari façon rek moo mën a tax mu am ci biir association benn bi mooy dañuy liggéey ba at mi jeex ñu war a rendre compte daal ci gàttal ñu tenir ko woo membre yëpp wax leen tolluwaay beeg li fi nekk ak niñ doon doxaleeg lépp ñu wan leen ko ba mu leer nañ ci seen bopp. beneen affaire yi mën na tax mu am bu fekkee ni membre yi ci seen bopp toog nañ ba ni dañoo war a wootee lii nga xam ni mooy assemblée générale te ñu xool ña ko woote doon ñu nga xam ni 2/3 maanaam bu fekkoon ñetti téeméeri nit lañ ñaar téeméer yi jàpp nañ ne war nañ koo mën a woote pour am luñ ci leeral wala luñ ci war a doxal su boobaa forcément dañuy tenir assemblée générale ñaar yi mooy yi nga xam mën na tax ñu tenir assemblée générale. ordre du jour bi dañ ne dañ koy fixer dans le bureau parce que mbooloo moo woo rek faaw nga wax leen ni lii mooy sunu jubluwaay ak lii moo waral ñu woote loolu moom la ñuy wax ordre du jour ci tubaab. bureau bi ñoom ñoo koy tenir ni lii mooy ordre du jour bi lii lan war a waxtaanee. L'Assemblée générale délibère sur les rapports relatifs à la gestion du bureau et à la situation normale et financière de l'association. waaw foofu tam mu leeral ni Assemblée générale bi dafa war a délibérer rapport yi nga xam ni ñoom ñoo doon doxal généralement liñ doon tënk ci at mi yëpp ci doxal ci programme mu xaalis. kenn umpuwul ne am nañ ay programme yoo xam lu ci mel ni ay tisat yu ñuy defar di jaay ak lu ci mel ni cotisation yooyu yëpp lu ci ne ay programme la yoo xam dina indi weccat tuuti moom la ñuy dajale boobu ba tey ba waral li nga xam ne nekk na fi. maanaam li mbooloo mi bëgg ak leeral mooy kenn ku nekk ci ñi nga xam ne joxoon nañ leen poste dañ leen a joxoon poste na leen doxal leen li ñu bëgg ci leeral mooy poste bi ñu la joxoon maanaam liggéey ba nga ca amoon naka nga ko doon doxale pour mu leer ci bopp askan wi waaw kon xam naa sëñ Idi dañuy tënk foofu après dañ ñëwaat ci yow kon ñu jël kàddu gi jox ko secrétaire vice président Abdou Fall moom tamit yàlla dogal poste bi nga xam ne joxoon nañ ko mu andi ci ay leeral liggéey bi nga xam ne moom la seqoon ak président incha allah. mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay ci kenn ku ne ci turam ak ci santam. waaw di leen ñaanal yàlla jàmm yàlla defal leen jàmm ndax am na ñoo xam ne fa ñu jógee sore na bàyyi seen yitte bàyyi lépp te loolu li jiitu mooy mbokk moo ko waral
ndax mbokk moom buñ koy wax rek képp koo xam ni kii yàlla boole na la ngeen ànd bokk bëgg-bëgg boole en même temps ngeen bokk jëmuwaay soit jëmuwaay ba mën na doon ngeen bokk diine wala ngeen bokk liggéey kooku ci mbokk gala bokk. kon bis tey bi bu ñëpp bàyyee seen yitte ñëw fii ngir yàlla ak mbokk kooku jar na ñu ñaanal sunu bopp ñaanal leen yàlla defal leen jàmm andi leen ci jàmm delloo leen ci jàmm ak salaam waaw. sëñ Mouhamed Cissé comme ni mu ko waxee mbir mi xam naa leeral gi président moo ma ci ëpp lu mu mën a leeral mais dinaa ci wax rek sama kemtalaay kartan ci li ma xam ndax mbir mi biñ ko démarré depuis Covid bi xool ni toll ci situation yoo xam ne xaw na doy waar ñu xam ni jamono daa toll foo xam ne fii booloo ak jéem a sensé méthode da cee am solo. ci lañ ko taxawal biñ ko taxawee leen nekk ci di ñog-ñog yi xëy na lanu ci man mu bare mu néew ñoo ngi ko cay def man ñu def ma comme vice président président bu fi nekkul lépp loo xam ni moo ko waroon teewe bu fi newul ma teewe ko ci biir loolu bare na lu ma ci loo xam ni doon naa ko ci jéem li ci jiitu mooy li nga xam ni mooy tënk ci olof mooy kayitu juddu mbootaay bi am na président lu mu ci jéem ba mu fi jógee jamono yooyu xëy na nekk na fi newu fi mi ngi nekk Ndar luñ ci war a toppatoo ñoo ngi koy toppatoo bu ma waree dem Matam fi ñu ko war a déposé ñoo ngi koy lijjanti ba yàlla def jamono yee ci ginnaaw gouverneur ci boppam ñu déggante téléphone mun ma seen dossier bi dellu si na xaw ma nag li ko delloo si fekk lu jiitu loolu dem naa fa wax ak moom toog bureau mu waxtaan ak moom mun ma dossier bi xam nga dafa nekk loo xam ne mbir mi daanaka Sénégal 14 régions yëpp boo xoolee kenn ku nekk am na membre bu ci nekk kon loolu duñ ko mën lijjanti ci région bi il faut mu dem ba ci ministre de l'intérieur mais jóge na sama loxo mi ngi l'intérieur bi ma dellu see ma wax loolu président maman yee ci ginnaaw la ma woo ni ma dossier bi dellu si na nee na am na loo xam ne war nañ ko ci defaraat ñëw fi mais man daal defar leen ko ngeen déposé waat ko waaye jaaxal na ma lu tax ñu delloosi ko boobu ba léegi nag ñoo ngi ci mi ngi nekk en cours te loolu mënul nekk lu ñàkk parce que mooy kayitu juddu mbir mu ne day am kayitu juddu oto ni mu amee carte grise nit am carte d'identité boo amee mbootaay day am loo xam ne mooy wane ni mbootaay bi lii moo koy jëmmal mooy tax boo bëggee avancé nga avancé te nun mbir mi li ñu tax a jóg du lenn lu weesu booloo ak sunu liggéey avancé jëm ci kanam parce que wax naa ko sànq ci benn interview baana gars yi dañ ko wax mais mën nañu diriger réew mi booy seet parce que amul benn matière boo xam ne bii muy wàlli métier ci wàlli développement te amul ci biir baana yi fii wax dëgg yàlla ku gis secrétaire général Idi Niass discours bi mu tenir léegi nga xam ni baana yi xëy na dëgg la waaye borom mi bopp a ngi ci donc man li ma gën a intéressé mooy fexe ba mbir mi ñu jële ko ci benn yóbbu ko ci téeméer wala jële ko ci benn yóbbu ko ci junni mbir meet continuité la rek kenn ku ne da ngay jéem ca sa kemtalaayal kartan la nga mën xëy na am na keneen ku ko mën wala am na keneen ko am xalaat boobu bu ñu boolee xalaat yooyu mbooloo mooy door a xàccandoo dóorandoo li nu bëgg danañ ko am parce que ni ma ko waxee sànq wax naa ko sànq mbiri baana comme ni mu nekkee wàlli informel war nañ ko mën a formaliser ba mbir mi nekk foo xam ne fii fu ñu bëgg dem ci àddina bi dañ fay dem dañuy indi ay conteneur fépp fu foire am wala leneen ñu décider ay baana ci région bi yóbbu leen fa te loolu boo xoolee loolu ci région bi am na fi leer na woon nañ ni lu mën a nekk la ti lii ñu def nii benn pas la boo xam ne pas bu ñu def la bu ñu avancé ci kanam xëy na mën nañu yàlla defal ñu jàmm daal waaw